nit bu dul julli du jullit de. billaay du dëgg c'est pas vrai. benn genre pion la jàppee rek. mais what the fuck bro. nature bi bindu la. peut-être bu loolu bindu kon xam nga ne Seydou am. Ladies and gentlemen, let me introduce to Abdoulaye Sow. Please, Nur. salaamaaleykum waa chaîne bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen bëggee vraiment di wax ni man ak yéen ñoo far donc juste tey nag dañuy ñëw pour waxtaan ci benn sujet bu am solo trop sax waaw surtout loolu quoi Ahmed sujet bi génne ko ñu dem Comme d'habitude. amuñ comme d'habitude ni ñu koy defee rek. we don't have lan lañ koy waxee ci anglais amuñu sujet nan lañ koy waxee ci anglais gars yi wax leen loolu ci commentaire yi. Sénégalais yi nga jeune sama mbokk jeune bi quoi yi nga xaalis kenn ko amee ci noflaay. no work no money. gis nga bu ngeen toogee gars yi ay kii ne naan ne non li leen jox ay bourses yoo xamante ne c'est étranger après ñu ne Canada ngeen jàngi foofu lépp ay naxee la du dëgg billaay du dëgg c'est pas vrai aussi tamit dañ di gëmloo naan leen dañ leen di jox ay diplômes yoo xam ne c'est reconnu naan leen reconnu par ONU lañ leen njëkk wax quoi bu dee xamoo dara bu dee xamoo dara ñu leen fa par CAMES ak par nangam par UNICEF ak yooyu noonu quoi UNESCO. am na aussi lu ma existé wul UNESCO du reconnaître ay diplômes dégg nga UNESCO programme la mondial pour l'éducation dégg nga gars yi bu leen kenn sonal bu leen kenn dugal ci loo xamante ne xamuleen ko gi nga xaalis yombul liggéey mais kenn dugal lijjanti bi sax ay business mais ay kuréel ñoo lay woo naa la non dañ lay jox xaalis buñ la defee dinay financer lii da ngay am chaque mois nga gagné lii nga loolu du dëgg c'est pas vrai. te loolu nit ki la ko wax nit ki nga jàppee sa xarit mu ñëw wax la ne la am na benn business boo xamante ni yaakaar naa ci xaalis. mu nekk wàllum genre cunette affaire yooyu noonu kooku bu rey sa bopp kooku du sa xarit parce que kooku benn genre pion la jàppee rek parce que am na genre kii yoo xamante ni dafa mel ni boo dugalee nit da ngay am pourcentage ci li muy gañ. effectivement. pyramide boobu nu mu tudd sax noonu lañ koy waxee suura am na benn genre appellation bu ko gars yi doon waxee mais je sais pas. beneen système xam nga dafa am benn bu bees boo xamante ne waa Togo ñoo ko créé quoi mooy gars yi Togo yi xam nga nu mu tudd l'homme riche maanaam l'homme riche ça veut dire dañuy wax ne ñoom chaque 3 mois dañuy may ay oto ay kër ay xaalis affaire yooyu ñun dañ lay jox ay médicaments yooyu noonu pour nga jaay ko après médicaments yi da lay jox aussi ay ok maa ngi xam naa après médicaments da lay jox ay place da ngay jox inscription pour intégrer 80 000 la imagine toi 10 personnes 80 ñu léegi après chaque 6 mois dañuy daje ñu may ay oto di def ay photo yoo xamante ne donc dañuy def diw may nañ la oto diw may nañ ko oto léegi ko comprendre noonu ñu yaakaar chaque jour day yaakaar rek ren loolu gars yi génn ay mag sax lay jàpp léegi ay mag ay intellectuel quoi ay génn ci yooyu ba intellectuel léegi bëreetul ci réew mi de gars yi ñooy wax intellectuel rek li ngeen jàpp intellectuel mooy ñi dem ba am bac wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy sol ay costume cravate moom nekkuñ intellectuel la kuñ nax ci wàllu bii nii moom sëñ bi baya boo nga dem taxawaaw ji mais yow moom doo inteloo de liggéey waaw liggéey leen bàyyi seen caaxaan ak ñi nga xamante ni am na école de formation yoo xamante ni ñu ngi rey booy ci loolu reconnaissance bi nga doon wax ci wàllum CAMES ak ONU ak yooyu noonu parce que man da ngay gis ay école de formation yoo xamante ni nit ñi dañuy jàng ba am seen licence wala am seen master dem di déposer bëgg liggéey ñu ne leen kii bi reconnaître ñu diplôme boobu noonu. xam nga gars yi bu leen sonn CAMES du reconnaître diplôme filière lay reconnaître. waaw loolu tamit dañ ma reeraat de. dégg ngeen gis nga bu demee ci benn école danaan la ma reconnaître naa licence ci finance école tel reconnaître naa foofu ku fa am licence en finance fekk filiation yu bëri la école bi am. léegi boo fa demee communication amul reconnaissance boo am master boo amul reconnaissance. mën nga jàng 6 ans bàyyi doo am dara mën nga jàng 6 ans yow Ablaye imagine nga fay sa xaalis jàng 6 ans. nga génn ñu ne la amoo reconnaissance li nga jàng maanaam mënoo ko exercer ci kii bi ci réew mi. am na sama benn magu xarit loolu moo ko dal. da ngay jàng ba bëgg a dee dem ñu ne la non diplôme nga amul reconnaissance wala patati patata
léegi yow da ngay obligé damaat jàngaat wala da ngay doon obligé damaat def lu kenn xamul. waaw ak ay yéen arabisants yi dem Dubaï ñu bëgg a dem Dubaï bàyyi leen si xel gis nga Dubaï ah moom bokkul ci zone kii bi quoi commerce beeg yooyu noonu bokkul sax ci zone diplôme moom boobu noonu Sénégal reconnaître boo fa amee licence Sénégal reconnaître ko. ah bon Sénégal fii tamit diplôme moom Dubaï reconnaître kon nag pour nga mën a adopté foofu boo ñëwaatee dañuy wutaat beneen diplôme wala beneen autorisation pour nga mën a exercer bàyyi leen ci xel bëgg dem Dubaï rek Dubaï boo fa demee pour jàngale nga fa dem de amul liggéey bàyyi leen ci xel. maanaam Dubaï amul job étudiant comme ni ngeen koy waxee. non boo fa demee di jàng kese nga fa mën a def mënoo liggéey mënoo def dara. fooy liggéey. léegi yow nan ngay def léegi pour fay say logement Dubaï c'est yooyu noonu. commerce ma bourse nga am Dubaï c'est commerce c'est pour les commerçants dem jëndi bagage ñëw business la daal Dubaï pour business la. pour businessman yi la. waaw pour bàyyi jàng leen ci xel man booy ma gisoon ñu dem foofu ñëpp jaay gi sax dañoo mujjee nekk ay businessman. kon yoon la pour ñu bëgg def business ñu tàggoo jàngi dem jàngi foofu business. wala gis nga tamit loolu mën na affaire nekk. yi nga étudiants yi ba génne ci yéen ne surtout jigéen ay man si peut-être ay management tu menaces de quoi management quoi. demal manager Youssou Ndour. c'est quoi loolu mooy lan. ah mais loolu baax na de marketing baax na. loolu lan la loolu amul benn njëriñ. Marketing baax na. jàng lu am solo. marketing baax na Ablaye. man nga yooyu ay marketing ak management c'est les métiers c'est les métiers du moderne. gars yi nañ caaxaan dem léegi jàng lu am solo. bàyyi leen ay tamit jàng. management Ablaye loolu am na solo booy yow ñu ngi di jàng management ñu ngi di jàng marketing surtout marketing et communication yéen ñiy def marketing et communication dem concentré wu leen ci du ma la faale concentré wu leen ci marketing de communication ñi def management concentrez-vous. bu nga gis ku génn management ñu moom lii. mais nag mosuñoo gis ku génn management nekk pionnier nekk cadre ci réew mi yéen ñiy def management instant bi jëm leen loolu mais jarul nga naan leen ay bàyyi leen ak affaire yooyu noonu yaa ngi leen déconcentré wu. def leen Ablaye bul démotiver booy yi. dégg nga dem leen ngeen jàng monnaie wala ngeen jàng am solo yi ay informatique c'est ça wala ngeen dem nekk ay jàng science nekk ay scientifique ay cryptologue mais ne fii di jàng loo xamante ni gars yi ay coono la indil ëllëg gars yi foog naan non pourtant jàng na muy kayitam mais amul liggéey parce que loolu amul ci marché bi. non c'est que nag loolu tamit problème la de jàng ba am ay kayit mais c'est que kayit yi nga am yooyu noonu mënoo ko exercer biir Sénégal kayit yi nga am mënoo kii biir Sénégal mënoo liggéeyee biir Sénégal parce que imagine nga gis ko am master en portugais sëñ bi yow tamit nag. wax dëgg yàlla loo mën a def léegi nga bëgg a def traduire te léegi ak jàngale kii ak jàngale portugais. portugais université rek nga ko mën a jàngale foo ko jàngale feneen. non dafa mel ni am na lycée yu jàng portugais wala genre non am na option. allemand non allemand moom am na option ci école yi. allemand am parce que am na ay boy yu may gis ñu jàng allemand allemand am na. dañuy def allemand kii leen ci commentaire yi allemand am na de. jox nañu waaw wala ngeen gàgganti ñu rek bu dee. non allemand moom am na mais portugais leeruma allemand musique arabe ak espagnol je crois bien loolu ak écofam. waaw yéen ñi def arabe aussi góorgóorlu leen. xam ne arabe pour ñu tax dafa dugal ci école bi pour diine ji la quoi pour ngeen xam seen diine xam ne ngeen di jaamoo seen borom quoi parce que dafa am loo xamante ni élément fondamental la ci doomu aadama mooy lu gën a cher ci doomu aadama mooy diine. enseignement religieux parce que mooy enseignement religieux quoi bu ngeen di jàng aussi na ngeen fexe yooyu ngeen ràññee ko ngeen xàmmee ko xam ne langue bi. daanaka moo ko langue français bi ñoo yem képp. donc gis nga gars yi ngeen xam ne arabe bi du arabe du diine quoi. mais petite rectification Ablaye. maanaam nañ xam nañ comprendre entre langage arabe ak diine bi. diine bi yooyu il faut ngeen jàng ko entière à part loolu obligation la ci bépp jullit képp koo xam julli nga nekk musulman rek obligation la même boo nekkul musulman sax c'est obligation nga xam sa diine ak diine bu mu mënti noonu da nga ko war a xam parce que nit tamit. diine mooy élément fondamental ci moom quoi. dëgg la ngeen bàyyi loolu xel même bu ngeen di jàng sax bu leen tayal ñi nga xamante ne ñoo gëm Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ay jullit dem nañ si jàkka yi ngeen laajte. jumaa yi laajte gars yi wax ni. non léegi évolué wu na sax ak YouTube bi ak internet bi. ñeneen tamit mooy ñi nga xamante ne ñoo gëm Isa yooyu noonu. Jésus mooy Jésus dañ leen ci wala ñu tapé YouTube xam ko. parce que nit da nga war a xam sa diine d'abord quoi. jéem a xam exactement lan moo tax a wàcc sa diine non nit bu amul religion Ablaye maanaam lu ko yóbbu day maanaam lu ko këf yóbbu ko day kii nii parce que ku am religion si sa xol rek da ngaa dëggu
boo dëgguwul ci sa religion rek sëñ mënoo dem fenn ak yéen ñi dul julli boo yéen xanaa da ngeen a dof man. booy julli bi you are crazy man. booy barki yàlla xoolal. you are crazy moo lay gën a say julli. you are crazy. imaginal boo yow julli woo nga xëy dee looy wax. looy wax yàlla yow. mais what the fuck bro. dama julli ji. what up. mais yéen ñu dul julli juróom yi nii what up. dama leen dal dam leen julli ji. nit bu dul julli du jullit de. munoo woowee sa bopp jullit ba pare te doo julli. bu dugg ci game boobu. boy dam leen julli ji daal. xam nga saa ngeen am tuuti reconnaissance non pas pour bu leen julli pour ay àjjana ak safara ak ay dee après mais julli leen pour reconnaissance bi leen yàlla defal rek. effectivement pour te rendre Dieu. grâce à Dieu quoi rendre ko sant ko. sant ko ci lim la defal. parce que xam nga tamit yàlla bi mu lay bind kenn fekkewul quoi bu ko neexoon mu rey la sa biiru yaay tamit yëpp ay aspect la yoo xamante ni da nga ko war a jaaree sax gëm yàlla. tubaab bi leen bëgg a gëm loolu que ni nature bi moo leen bind c'est pas vrai nature bi mu bindu leen. nature bi loolu leen bind kon xam nga ne Seydou am. mos naa toog classe prof bi mu ne ñaari version ñoo am version scientifique ak version alxuraan. ak version diine mu ne xam nga nit ñi science dafa montrer ne que ni nit avant muy nekk nit dafa nekkoon ay golo genre homo sapiens sapiens xaw ma man loolu. comprendre ma ko sax xaw ma ne ndax daa lan la les 8 étapes la xaw ma 7 étapes. te ñun. même version scientifique bi loolu la wax. ak boo seetloo version diine bi wala version alxuraan bi li mu andi c'est diamétralement opposé. fii amul looy gëm ak looy weddi sëñ bi amul science amul waaye yow géographie amul histoire loolu noonu mënta nekk. évolution wu nit amul jugewul ci mbala. mënta ne waay non non évolution wu nit jugewul ci mbala. yow kon mos a gis benn mala bu jékki-jékki sa nekk nit. waaw loolu tamit c'est à poser benn version moo am mooy version bi ñëw ci alxuraan bu leen ñu fontoo amul version wu science ak version wu géographie dégg nga xam nga Ameth da ngay xool version bu nekk ki ko wax kan la quoi. c'est que théorie bi ngay xool théorie bi ki ko théorie kan la d'abord kooku lan la représenté quoi pour contre diine wala gëm diine loolu tamit il faut nga xam ko. parce que soo xamul rek mun nga interpréter mal quoi. surtout ça. ndax xam nga gars yi naan mal nommer des choses mooy indi incompréhension quoi. Sénégal koo fi gis xale bi ji boo fa laaj ci école formation yi non management ay xam zaar yi mooy dafa neex a wax quoi. c'est que jàng leen après yéen ngeen xam exactement nan ngeen def ba génn si. wax ju neex bu mu leen yóbbaale. voilà neex bu mu leen mos a yóbbaale. parce que booy jaay ñi jaay formation dañoo neex làmmiñ école yi ngeen di jàngee non dañoo neex làmmiñ parce que étudiant boo gis muy def formation billaay boo ko laajee danaa la non école bi ma nekk moo gën a baax ci école yi. si. te loolu tamit est-ce que problème de. est-ce que xam nga am na bac yoo xamante ne reconnaître wuñ ko. bac comme ñun élèves yi ñun li ñuy def nii bac. am na école yoo xamante ne école yi quoi école yi. waaw seen école jëmmu école bi rek reconnaître wuñ ko. amul reconnaissance. dafa bëri ci dëkk bi. mais léegi la moo bëri école privée yu bëri reconnaître wuñ leen. léegi la moo tax léegi état bi kon di bàyyi. non état bàyyiwu leen ñoom dañuy dem déposer. état du leen nangul accepter lagul seen autorisation pour ñu mën a jàngale. joxagu leen licence quoi. léegi nag ñoom ci diggante bi ñu commencé di jàngale. acceptation en cours. comprendre si lañ commencé jàngale. léegi nag mën nañu am promotion bu dem bac fekk ñoom amul acceptation. léegi xam nga ñu obligé def dañuy obligé dem collaborer ak beneen école pour bu ñu dem office di bac. bu ñu dem seen non école mais si sa relevé note dañ ciy def seen école ñoom. affaire de lobby la. effectivement léegi soo demee ba am bac diplôme bi ba pare conscience fu muy nekk boo bëggee génn réew mi diplôme fu ñu ko tapé duñ gis kenn. moo tax parents d'élèves bi il faut ñu yeewu ci loolu. loolu du ñu gaaw a xam de gis lii may wax ne du ñu gaaw a xam parce que man dama see gis ay nit quoi bu ñu ci gaaw a xam nga ni nga xam bu ne leen mayoon bourse par exemple benn ci waay bu amoon bu génnee école boobu par exemple tey par exemple ma créé benn école ma tuddee ko ma tuddee ko école kër gi. école kër gi benn waay am ci bac léegi génn première du centre bu génnee première du centre ñu may ko benn bourse boo xam te moo xam Canada moo xam France moo dal bu ñuy saytu bourse yooyu bu ñu saytu diplôme am bu ñu xoolee duñ gis reconnaissance
bu boobaa dañuy wax ne kii bokku ci état du Sénégal parce que état du Sénégal moo ko war a jox mais état bi reconnaître ko ba di ko jox bourse parce que bourse bi ñu koy jox ci état Sénégal lay jaar te aussi état loolu moo nekk problème la interlocuteur bi entre pays bi ko joxe ak école bi loolu tamit ngeen problème la loolu bàyyi ko xel yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg réussir seen jàng wala ngeen bëgg jàng ay non xam nga am na ñoo xamante ne dañ leen di forcer pour ñu dem jàngi privé loolu du ci ñoom de mais il faut savoir parents d'élèves yi ñoom tamit il faut ñu xam loolu ba xam école bi mais tamit Ablaye loolu noo koy xamee duñ la ko wax duñ la wax école yow bi ngay dem ñoom buñ la wax ni que ñun amuñu reconnaissance loolu sax loolu ça se fait pas mënoo di jaay benn affaire ba pare nga di baaxul yow yaa war a xam ne école day business waaw xaalis lay wut mais loolu état bu Sénégal foo doon a génnee benn liste pour école yi mu reconnaître non question de filière question de école école privée yi école privée yi maanaam l'éducation bi waaw kay état génnee benn liste boo xamante ne école yi mu reconnaître yëpp mu def ko par région mën a jàngale quoi mu def par région liste bi par région maanaam Thiès école privée yi mu fi reconnaître yëpp comme ça yeneen écoles yi mais gars yi dinañ leen bàyyi non boo demee fii inspection donc di nga fi fekk école yu bëri reconnaître uñ leen reconnaître nañ am ñu reconnaître léegi da nga gis yoo xam ne dañ leen reconnaître quoi yu gën a bëri waaye gars yi buñ soo fekkee école bu reconnaître wul xaw ma lobby la xaw ma mais duñ la wax ne la reconnaître nañ duñ la wax ne la reconnaître ko duñ la wax ne amul reconnaissance waaw est-ce que ngeen comprendre maanaam mais yéen avenir u booy yi ngeen di fooyee mënoo leen ko bàyyi non non du loolu benn waaye mooy nekk extérieur am xaalis ñëw tabax école am xam nga di ci business mais loolu day fa ay milliers wu avenir u booy loolu xam loolu booy yee ko bëgg non du question de booy yee ko bëgg de question de ñàkk xam la Ablaye parents d'élèves booy dem di yóbbu sama école sama doom école pour mu jàng ceytu école bi waaw mais xam nga Ablaye mënoo caytu ba yenn yi doo ko bàyyi xel yenn yi doo da nga koy fàtte yow da ngay dégg élève bi maanaam da ngay dégg école bi école bu baax la école bu baax la école bu baax la te école bu baax boobu noonu amul reconnaissance mais yow parents d'élèves ñoom seen yoon nekkul ci ay reconnaissance ak ñàkk reconnaissance école bi baax na booy dañ leen fa yóbbu ñu jàng mais état bi moom ci boppam moom moo waroon na wala ministre de l'éducation moom génnee benn liste wax école yi mu reconnaître jarul sax école yi mu reconnaître man instant bi xalaat bi ma koy jox mooy xadi seex naan bon comme li may wax gars yi rek nga mbir mi man instant bi li may jox solution mooy que ni mu fexe woote daal ne képp ku am reconnaissance na ñëw ma reconnaître la quoi léegi bu ko defee bu ñu sosaat yeneen ñi door cee jël ay mesures yu ferme su ñuy jëlaat yeneen ñi def ci ay mesures yu ferme quoi ñu mën a bàyyi non jël ay mesures ferme mesures ouvertes nañ def liste yi wax xam nga loolu kon di nga lor ñu bëri ndax boo ko bëggee def di nga yàqal ñu bëri seen liggéey te loolu tamit état tamit de participer ci noonu quoi mais du question da yàqal nit ñi seen liggéey def da ngaa wut autorisation su autorisation nekk en cours ba pare ngay exercer exemple ma jox la exemple xam nga UCAB bu Touba mooy UCAB bi quoi UCAB bi xam nga amagul kii nii quoi amagul licence amagul kii quoi autorisation reconnaissance ci l'état mais ba léegi état mu fi orienté ay booy sans comprendre kon état moom mooy njëkk a suul booy déglu rek xam nga léegi loolu dañ ko defoon benn affaire boo xam dafa compliqué nag dafa compliqué neexul a expliquer parce que dafa bëri yu ci laxasu booy dem fa ba am licence foofu bi ñëwee bëgg def concours FASTEF bi di la wax ni la licence bi kiiwul quoi mënu ko def dañoo obligé ñoom dama def la su concours niveau bac xam nga loolu tamit imagine toi nit yàq 3 ans ci temps am jàng pour am diplôme bi après ñëw nga ne ko non diplôme bi mënul parce que amul mais yow UCAB université Cheikh Ahmadou Bamba moom parce que privé la wala public en cours privé la wala public la moom boobu kenn xam privé la kenn xam public la parce que mu ngi noonu daal parce que ne kii bi licence ma mu ngi en cours demande reconnaissance bi ba léegi mu ngi en cours pareegul moo tax gars yi ba léegi nii reconnaître guñ leen waaye ñu ngi jël ay étudiants tey arabisants yu bëri foofu la leen di orienté dem fa am fa licence foofu na après doo mën a def doo mën a dugg ci assurance doo mën a dugg ci fonction publique waaw ñëwal cadre ni waaw yaa ngi nii cadration bi kay yow yaa war a cadre ba pare nga toog si sa ordinateur mais fekkee suñ cadre let's do it bu ñu amee xaalis nañ wut ab cadre loolu méttiwul amaguñu xaalis amaguñu xaalis amaguñu xaw Duudu maa ngi say tànk de Duudu gaa yi say tànk de Duudu ñun ñoo la mën may ñu som rek Duudu gaa yi ñu sa tànk de en tout cas sa affaire boobu ngay def moom
très intéressant quoi. Doudou fait des vidéos waaw surtout confession yi. parfois ñaa ngi ci waxtaan wax surtout non man kii moom ma ci gën a neex kii 2.0 Cheikh bi parce que dafay wax lu am solo foofu noonu ak kii nii Sérieux. ak Malcolm. non Malcolm xam naa ne comédien la quoi. waaw mooy monsieur Adjana. monsieur Adjana mu ngi def affaire bu grave ci jeunesse bi Malcolm. Mais parce que sérieux. parce que gëm-gëmam daf ko parce que dafa am lu mu gëm te loolu moom mooy moom dafa bu bëggee transmettre jeunesse bi dara rek dafa yomb ci moom. te man xamal la ma tax Dose. benn affaire nag neexee na ma quoi gisuma ko muy joué série yu salte yooyu quoi. non maanaam muy def rôle yoo xam ne rôle yu salte la ci série yi quoi. non Malcolm nit la bu extraordinaire booy seetaan ay kiiwam rek booy seetaan ay série yu mu bokk rek da ngay xam ne kii même la dafa gaa am la lu mu gëm. même le gars là quoi mais xam nga problème Sénégal mooy jeunesse bu bëri aussi loolu daf leen a xaw a këf quoi. maanaam affaire de série surtout xale yu jigéen. waaw surtout loolu. xam gis nga nit xalaatal yow ëllëg di nga dem ba màgg am ay doom te gis nga lu xas dugg ci internet nii du génn ànd day fay nekk fa lay nekk ba say sët di ko xool. mais nga def yéen benn comportement boo demee ba nekk mag après say sët di ko seetaan sa kanam après loolu lu leen di wax quoi fekk nga muuru woon ni war a dem Touba ziyaari quoi wala nga dem Tivaouane wala ziyaari quoi wala nga rek nga dem Màkka ba ñëw xam nga joué benn tournage benn affaire boo xamante ne donc yaa ko góor ci xam yaa xam loo def quoi mais imagine xalaatal loolu noonu après ëllëg non man toog jawar sa non man du question de ñoom de parce que loolu ñoom la concerné mais man xam man question de ñan question de booyu ndaw yi leen di seetaan question de maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a nekk magu réew mi ëllëg booy série yu bon yi comme ay par exemple am na série yoo xamante ne mënuñu koo tudd parce que dañ koy censurer kon am na ay série yu bon yoo xamante ne dañ koy dugal ci YouTube bi ay millions de vues lay am te ay booyu ndaw ñoo koy seetaan amuñu wadduñu kàddu yi wadduñu maanaam image yi ay image yu bon la booy génnee ay awra yi nit ci loo xamante ni som moo tax awra bi génn loolu c'est à revoir quoi te maa ngi doon seetaan benn podcast waa ji nee na andil leen ñu ay image yu clair parce que moo gën a wóor. andil leen ñu ay image yoo xamante nit ñi buñ seetaanee film bi dinañ ci jàng buñ seetaanee film bi dinañ ci motiver wu am na benn boy bu ñuy wax Inox tak comme tam nekk France dafa def benn vidéo bu grave bu ñu ascension Everest montagne bi gën a mag ci àdduna yi moom la kii woon moom la doon yéeg motiver na xaaju booy France yëpp yéen defaral leen genre vidéo yu mel noonu genre série yu mel noonu yu motiver booy affaire sexe bi nga war a bàyyi Sénégal ngir yàlla surtout loolu yéen sexe rek mooy seen àdduna quoi sexe c'est amour kese Sexe amul théâtre boo ci gis du gën a wala du la génne loolu gars yi bàyyi leen loolu s'il te plaît mais amour sexe amour kon Sénégal quoi amour la quoi c'est que moom sexe rek léegi ne dina jàppal ne Sénégal amul ay valeur léegi amul ay valeur culturelle yoo xamante ne moom lañ war a mën a dégager valeur culturelle promouvoir ko amuñu ay valeur quoi léegi ñun amuñu parce que tubaab bi dafa am ñu xasee dafa ne ñun amuñu histoire xam nga dafa loolu lañu xasee ñun amuñu histoire amuñu ay valeur comprendre léegi ñun ñuy dem di def yoo xamante ne da ngay da lay leen nii da lay tuuti ci kanamu nit te am na colin yoo xam wala am na yenn réaction yoo xam boo defee yow même bu dul sa papa sax keneen koo xam ne respecté nga ko rek doo ko def ci kanam léegi nga bëgg koo def exemple ne réew mi Sénégal ñii lañ mel waaw parce que théâtre dañ lay refléter li nekk société bi réalité wu dëkk bi waaye daan loolu lay wax loolu la mais li muy def nii du loolu moo def non mais yow théâtre yéen da ngeen wax du dëgg ay booy ndaw 24 ans am appartement loolu réew mi fii nii fan la ci am loolu 10% la ci réew mi da ngeen waroon a génne réalité wu booy ya nga xamante ne ñoom ñooy yeewu ci néegu mbaar yi booy ya nga xamante ne ñoom ñooy nekk si village yi di ñafe pour dem ci ville bi booy ya nga xamante ne buñ jógee ci village yi buñ demee ci ville bi duñu am fu ñu fanaan étudiants yi nga xamante ne buñ nekkee campus buñu dañuy sax am problème mu ticket fukki dërëm wala problème mu 100 francs reflété wala réalité wu dëkk bi de benn booy am si théâtre yi ngay gis maanaam benn booy am oto am appartement yéen ñi seetaan théâtre yi parfois doo leen toog ba si ak yéen nii ban Sénégal la ñuy jàngal ban Sénégal la ñuy wax nii ci booy yi nga xamante ne ñoom ñooy jouer film yi ñoom ñoo nekk ay acteurs
xaalis bu mu leen poussé à ce que ngeen di def loo leen xamante ni da ngeen ko 10 ans wala bien dans 20 ans ci kanam xaalis neex na trop mais dignité moom moo ko gën a neex ngay dox ci mbedd bi ñu lay xool nit ñi di la nuyu doo sëgg loolu moom moo gën a neex fuuf di jouer ay rôle yoo xamante ni kenn xamul lan la. si Ahmed gis nga dafa am lu am solo loo xamante ni réew mi dañ ci war a bàyyi xel même ñi dem ci université dafa jouer théâtre xam lan la ñuy jouer ay étudiants yi fa nekk di doxaanante mais pourquoi duñ foog étudiants yi fa nekk di jàng. ak booy yi souffrir foofu noonu da ngay jàng ñu duñ doxaan même buñ doxaanee sax ñu ngay jàng quoi di valider xam nga di am ay excellent note dégg nga di dem ay yeneen ak yeneen di def ay discours yu am solo di jàng di am xam-xam. non loolu même buñ ko defoon sax pourquoi duñ ko Ablaye promouvoir quoi pourquoi loolu mais lañ ko promouvoir mooy di neex étudiant kat dañuy def foofu di doxaanante dugg ci nii def nii ëmbalante loolu moom bu ma amee tamit loolu 0,0% la fa de wax dëgg yàlla nag du ma ko weddi am na fa de mais bon. bëri na ko ñëw ñoo benn xam affaire université Cheikh Anta Diop Dakar villageois yi ñoo fa gën a bëri te wax dëgg yàlla villageois yi moom dañoo gëm seen bopp ci gën a bëri dañoo gëm seen bopp dañoo ñëw liggéey ñefe ñibbiwaat ñu daal fi xam peut-être nag moom am du ñàkk ay kii quoi parce que mbooloo moom fu mu daje moom ku ne moom fa mais boo gis ne affaire am ñu fa nekk ñoo xamante ne yow boo ñëwee dañ investi bi nii la ñuy mel parce que da nga xool man benn seen mbasiraan fekk waaye nga mel ne dafa mel ne xamul ni man kii laa quoi étudiant yaa mais mu naan non étudiants yi lii la lañ fi nekk c'est en série bi quoi mooy étudiants yi lii lañ fi nekk alors que yaa ngi insulté yeneen étudiants yoo xamante ne yàlla xam na ni ñoom seen yoon ci loolu mais dërul loolu sax maanaam même bu doon loolu dafa bëri biir foofu noonu waruñu ko mettre en valeur parce que dafay yàqal étudiants yi ci boppam effectivement étudiants yi nekk biir campus di def naka sudul noonu loolu ñoom la engagé mais une fois que nga filmer ko dugal ko ci internet bi def ko série yeneen ñi nga xamante ni ñoom mosuñoo dem université dañuy juger acte sa série bi dañ koy juger comme si que loolu moom moo nekk réalité te nit ñi bu ñuy seetaan film comme si que réalité la ñuy seetaan en face kon dama gisee nit ñi concentré wu ci film yi non lii moo war a am après non da koy ray ak da koy doo comprendre kese loolu man dafa am loo xam ne parfois damay jàpp ree quoi gis nga Ahmed wala Lamine dafa am loo xamante ni lu am solo la gis nga Sénégal dafa am dañoo teg bët adduna bépp daf ñoo teg bët léegi bu leen tamit dañuy jël suñuy étudiant maanaam suñuy élite ëllëg maanaam ñoo xamante ñooy war a yore réew mi ëllëg ñu ni ñii lañ lan lañ leen di feeñalal ci théâtre ñu ñoom luñ fa nekkee mooy doxaananteeg topp jigéen ñi dem ci auberge dem ci baare yooyu noonu loolu la ñuy wane ci suñu théâtre quoi est-ce que beneen dëkk dinañu nawloo non parce que danaan kon parce que dañ naan la wax ma sa jeunesse wax la sa magu ëllëg wax la sa réew fu mu jëm ëllëg xam nga yow loolu sénégalais yi ñi nga xamante yéenay bind série yi yéenay bind surtout loolu am leen tuuti patriotisme ngeen ni man kat su ma wanee lii peut-être ñeneen dañu xeeb suñu woy suñu booy yi nga xam ñoo war a yore ëllëg réew mi quoi gis nga dañu respecté gis nga loolu noonu je crois bien que am na benn kii producteur xam nga productrice Calista la tudd moom moo bind xeerloo ba moom aussi bind na ay kii yu bëri moom culture Sénégal moom moo ko soxal dafay mettre en avant culture Sénégal ak histoire Sénégal ci ay séréem mais boo seetloo genre série yooyu noonu mënul cartonné parce que dañoo yàq nit ñi ci série yu bon série amour série sexe wala série boo xamante ni mettrul en avant culture Sénégal koy jàpp leen ci yéen écrivains yi wala jàpp leen ci yéen producteurs yi nga xamante ni yéen yéenay réaliser film yi si ngeen mettre en avant culture du Sénégal parce que Sénégal dafa riche de sérieux dafa riche non dafa riche pourquoi duñu waxtaan ci environnement bi dafa riche culture Sénégal moo gën a riche lépp waaw pourquoi duñu wax ci valeur yu baax am solo yi mais beneen bi tamit étudiants yéen ñi nga xam ne sonn nga ci étudiants yi booy il faut étudiants yi wax leen seen bopp ñu si bëri ne xamuñu seen bopp quoi waaw wax na wax mooy booy étudiants yi nga xam ne dañuy dugg ci série yi gis nga yéen ñi nga xam ne yéen jàppale gars yi parce que gars yi bu ñu ko bindee ba pare dafa am ko koy promouvoir maanaam benn booy boo étudiant la moom koy def promouvoir nga dem nangu ñu joué ko rôle mu joué ko ak keneen ak keneen yéenay collaboré bu leen joxee yenn rôle yi lànkale bu leen ko joué parce que loolu yow yaa ngi insulté say camarades parce que dafa am loo xam dafa lu nekk terre étudiante maanaam mooy solidarité ñu dañoo yàgg solidaire bañ nañ ko ba ñu sa soo tooñee kenn par exemple keneen ku nekk hors université bu ñëw tooñ kenn mu nekk ci biir université bi
ñun duñu xool lan la defal ñun ñëpp dañuy àndandoo sotle ko ba keroog muy am ndam maa ngi fàttaliku benn anecdote quoi ba muy door def université am benn waay bu ñëw dugg ci réseau bi quoi xam nga étudiant bi fa dugg paa bi ñëw ni ko doo duggal fii xam nga affaire am tuuti ay coow waaye altercation quoi ay gars yi commencé am problème léegi benn paa bi dem di xeex ak booy bi quoi léegi étudiant yëpp ñëw song ko di ko dóor gars yi dañoo dóor keroog ay plate ba paa bi nar a xam day wax ni góor na yàlla gars yi jàpp ko am yóbbu xam nga loolu may wan ne ñun dañoo xaw solidarité boobu noonu nañ ko yóbbu même bu ñuy joué dara lu ñuy def ni sóoraale ci solidarité boobu noonu quoi même bu ñuy joué yenn théâtre yenn film yi mettre en avant ñu solidarité bàyyi xel ne ñun man su ma defee nii léegi sama yeneen morom étudiants yi nga xamante ne ñu ngi fii dañuy góorgóorlu donc lan laa leen di wax ëllëg xam nga dëgg la bu leen insulté quoi gis nga yaa ngi insulté seen i gëm-gëm yaa ngi insulté seen mentalité yaa ngi insulté parce que étudiants yi am nañu fa nekk yow wallahi duñ nelaw dañuy fanaan aafi billahi wala man yàgg naa gis ay booy fanaan aafi ba taay fanaan nelaw te duñ nelaw la dañuy toog jàng ba fajar jot billahi wallahi non acteur moom ak écrivain ñoo yam lu mu xas ba joué ba gars yi posté ko ci internet bi gars yi posté ko ci YouTube bi dootul dañ moo tax nag balaa ngay transmettre benn message xoolal ampleur bi muy am boo nekkee acteur poids bi ki nga xamante ni jàngalekat la poids bi mu am yow poids boobu noonu nga am boo nekkee acteur du jouer benn film ñu jox la benn rôle boo xamante ni mettrul en avant say valeur wala say valeur ak sa dignité mayu la ko mais apprends à dire non waxal déedéet réewuma lii nii parce que lii mais arrangé wul sama communauté bu dee étudiant nga arrangé wul say moroom étudiant bu dee comme acteur nga arrangé wul mbokk sénégalais yi wala arrangé wul sénégalais yi bul ko jouer kenn du la ci rey même bu dee dañ lay virer wala ñu changer la dara kenn du la ci rey garder nga sa dignité. gis nga théâtre sax du métier nga ay série ay joué du métier jàng ba am say diplôme donc loolu ngay dem gis nga bu la dara xoxatal bu ñu yàqamti loolu day dellu rek ci yàqam bi may wax xale yi dañ koo yàqamti quoi non métier la xam nga Ablaye la moo tax mu nekk métier parce que am nañ ci ñoo xamante ni parce que métier bi dafa nekk di commencer yàqu métier wàllum métier acting dafa nekk di commencer yàqu parce que boo demee ba ñuy def ay kii nii ba ñuy def casting ci TikTok bi boobu noonu la métier bi commencer yàqu mais acteur non xoolal Ablaye non buñ débat ci loolu métier la je te jure métier la xam nga la moo tax mu nekk métier parce que imagine instant bi boo bëggoon def benn affaire ci bopp booy wala nga bëgg def benn affaire ci bopp nit ñi demal jouer loolu théâtre rek jouer ko théâtre nga jox ak ay acteurs yu mën lu ñuy def dans même pas 5 mois mu des ci bopp nit ñëpp kon métier la mais dafa commencé yàqu nit ñi dañ ko commencé yàq gis nga affaire bi man gisuma ko noonu quoi peut-être yéen am ngeen gis boobu man gisuma ko noonu. waaw wax leen ci commentaire yi li ngeen xalaat. si ndax man gisuma benn école de formation bu ñu koy jàngale. non dañ koy jàng de. am na école de formation yu ngay def. li ñuy jàngale. wàllum acting. je crois bien de. nooy jouer théâtre. waaw non maanaam wàllum acteur. dañ koy jàngale. cinéma. waaw mais loolu. dañuy jàngale loolu leneen la bokkul ak li ñuy gis ñuy joué nii. non li ñuy gis ñuy joué nii ñoom ñoo ko créer seen bopp. mais am na ñoo xamante ne Ablaye am nañ diplôme d'acteur boo xamante ni c'est certifié par l'État. fan lañ génne. damaa xam fan la ñuy génnee. am na benn kii nii damaa xamul exactement tur bi non am na parce que maa ngi seetaan ñu bëri ñoo xamante ni foofu noonu lañ génne mais xam nga la moo tax foofu noonu siiwul parce que daanaka ñi fay génnee ñëpp duñ leen jël nee naa la casting yu TikTok lañ koy defee casting bu ñuy defee ay TikTok ay Instagram boy sëñ bi bu leen yàq métier bi. non yàq nañ ba pare yàq nañ ko parce que yow liñ ci yàq mun ñu koo dabuwaat. waaw loolu de moom parce que instant bi boo fi nekkoon tamit génnee ay série boo xamante ni ci wàllum valeur ak culture Sénégal lay wax bul sonn du dépenser 100 000 nga tamit yéen ñi nekk ci affaire yi di seetaan di like di aimer di partage yéen tamit kenn rawu leen. non man ñooñu du ma leen blâmer non xam nga la moo tax du ma leen blâmer parce que dañ koo def ci seen xel naan damay xool ngir xam loolu moo dugal ñu bëri ba ñu lap foofu loolu damay xool ngir xam looy xool loo xamante ne nee nga yow intéressé wu bu góob looy xool day gis léegi ak oustaz bu toog di waxaraade
ngoon nga ñu fekk rek gis nga mu topp TikTok bi nii di topp théâtre yu bon yi di xool c'est pas ça bàyyi leen loolu non gars yi gis nga nit lu la intéressé lu la intéressé non man waxuma Ablaye. lu la intéressé nit man barki alxuraan lu mu bëgg seetaan du ma ko seetaan man lu mu bëgg seetaan lu laay seetaan non xam nga il faut ok am na yenn yoo xamante ni man du ma la may sumay vie du ma la may sama temps du ma la may samay like wala xalaatuma la fa partage wala ma demee commentaire ngeen loolu ngeen war a baax vie ko di yéen kenn amu leen non il faut def effet de sexe yéen ñëpp koy sënkandoo yéen vie ko te ku def loo xamante ni lu am solo la kenn du ko xool lu waral loolu non il faut nga comprendre benn affaire Ablaye il faut cerveau doomu aadama dafa composé nit ki bu amagul 20 ans te cible acteurs yi wala cible maison de production yi booy yi amagul 20 ans la kooku noonu pour mu xalaat benn affaire boo xamante ne daf koy amal njëriñ du bëri ci moom gars yi dañ leen moo ñaale film boo xamante ne day wax ci wàllum sexe day wax ci wàllum amour dañ koy seetaan par force loolu réflexe la ci ñoom léegi sax booy dañoo am problème mu seetaan benn vidéo buy durer 30 minutes ndax lan ndax TikTok bi ñu nekk di swipe up loolu noonu dafa dem ba dafa rey seen temps attention wu 30 minutes bi ñu doon am ci série yi léegi TikTok di scroller dafa da ngay demee sax da ngay am dopamine boobu noonu su système de récompense bi dafay gàtt de trop. seetaankat yi dañuy seetaan leen amal njëriñ leen avancé loo. viewer et pas leen seetaan loo xamante ne donc amul benn njëriñ. dafay noyé sa intelligence. mais Sénégal dafa neex quoi day gis koo xamante ni yow non man parfois ba gisee nit def yenn action yi du ma bett quoi parce que dafa kii. li muy seetaan la. li muy seetaan moom ma ñëw feeñ quoi. moom moo causé loolu. waaw moo ko waral. non dafa am ñoo xamante ne Ablaye dañoo mën jouer dañoo mën bind te dañoo xam sénégalais. parce que boo seetloo série yu bon yi ngay wax ni yëpp ñi ko bind dañoo xam sénégalais dañoo xam ni lii buñ ko bindee force day cartonné wàllum sexe wàllum amour nga bind ko biir Sénégal jël xale yi gën a rafet biir TikTok wala xale yi gën a rafet biir Instagram nga dugal leen ci série boobu noonu loolu ku ñëw ku nekk bu àndaalee communauté am loolu day cartonné Ablaye waaw léegi nañ tàggatoo. en tant que tool bi ay ñu ngi leen di baalu àq nag kuñ ci wax loo xam te ni njuumte la ñu jégalu quoi parfois tamit non dañuy waxtaan nii rek donc dañoo teg suñu attaque amul sujet dañuy waxtaan nii di dem rek. juste benn ay pensées rek. ku ci gis ay rëkk-rëkk ay manque donc ñu ngi jégalu. di wax ne aussi lu ñu mën a conseil aussi ci commentaire yi ak seen gis-gis ci li ñu wax. mën ngeen a proposer aussi ay sujet wala ku bëgg tamit ñu invité la mën nga tapé sa numéro quoi ñu wala après nga ñëw donc leeralal ñu. loolu problème non bu leen def seen numéro def leen seen mail wala ngeen envoyé ñu mail. ci kii def rek donc envoyé leen ñu mail rek boo gën a wóor ngeen def seen numéro. parce que tamit affaire yi échange la rek entre ñu quoi échange la du dara waxtaan la comme ni waxtaan teg ataaya rek di teg waxtaan. surtout loolu. waaw ku nekk wax say xalaat. waaw gis nga yi la sonal démb ci guddi boo nga tuur ko ci. amee gars yi waaw beneen live rek incha allah. waaw di leen wax ba beneen yoon rek di leen wax aussi que ni wax ji jëlee wuñ ko fenn c'était juste benn temps bu ñu amoon nii rek ñu ne nañ def benn vidéo YouTube abonnez-vous wala bu leen neexee sax bu leen abonné. ngeen xam mais abonné wu leen nag. ngeen bàyyi nag ngeen like boog. mais ngeen trop. bii di ñëw incha allah ku bëgg ñu invité ko rek wala ku bëgg mooy loolu rek nga envoyé ñu mail rek. ci kii bi rek loolu problème. incha allah let's go.